assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbokki julli di gannaaw bi ñu santee sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi tey ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor mbokk yi dellusiwaat nañ seen émission waxtaanu koor 19e numéro bi ñu ci waxtaane nazaru sariya ala asbaabi rafil balaa te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la shariatul islam am ci sabab yëkkati ko balaa deuxième partie bi tey nag danañ waxtaane insha allahu taala ñaar yoo xam ni shariatul islam day soññi jaam bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu mu daal di leen di jëfe bi ci njëkk mooy al muhasabatu nafsi wa murajaatu tafasil ayaati sharia day soññi jaam bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu mooy mu xisaab daal di régler boppam régler jëmmam waaye mu nafar ak dundam ci teqale mu xool ni diggante daaw ak ren lan moo fi sama melokaan ci li tax yàlla bind ma te mooy jaamu yàlla diggante daaw ak ren lan moo fi sama melokaan ci sama digganteeg sama mbokki doomu aadama yi wala mu xool ni diggante weer wi ñu génn ak weer wi ma nekk ba ci sax bisub tay bii nan laa yendoo ci li tax sunu borom bind ma nan laa yendoo ci sama digganteeg jaam ñi kon jaam bi day jaadu léeg-léeg mu daal di xayma boppam ñaareel ba ci yi ñu waxtaane tey bu xaymaa boppam nag ba gis ni am na ay njuumte yu muy def mbaa yu muy wax wala mu gis ni yàlla binde jaam ñi neexu ko léeg-léeg mi nga am ak soxar wala ak een di jëmale ci jaam ñi la ko war nag mooy mu daal di tuub kon ñaar yooyu insha allahu taala moom la ñuy waxtaane yajibu ala almuslimi almubtala muhasabatu nafsi wa murajahatu tafasili ayati fa in wajadaha mali'atan bidunubi walmaasi mada ala tariqati tawba wa tadakkuri llaha taala fi kafati alalat xaasatan asna al ixtilaa'i bi nafsi amma in kaana alxalbu mukaddaran bil axaad wa dagaa'in fa ala al insani tasfiyatuhu wa tanxiyatuhu واستبدال هذه المشاهير الكريهة بمشاعر المحبة mbokk yi jullit bi dafay war a xayma boppam comme ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon na laaj mag ñi bis ni mbaa yéen a ngi toppatoo seenug dund ci jaamu yàlla gi tax sunu borom bind leen ba deedu leen bett ñu ne ko fas nañ ko yéene mbàkke mu ne anan ngeen ko fas yéene defe mag ña tontu ni ko ñu de dañuy góorgóorlu saa bu ñu xëyee rek jàpp ni duñu yendu saa bu ñu tëddee ñu jàpp ni duñu fanaan mu ni kon de dee dina leen bett jaam bi na góorgóorlu jàpp ni nooyu gu dem rek geneen nooyu du ca topp loolooy tax dee bañ koo bett kon nag jaam bi dafa war di xayma boppam bu fekkee xayma na boppam nag dugg ci ruq mën a kan ba gis ni am nay njuumte yu baree bari yoo xam ne moom mi ngi koy def ndax nit ku nekk xam na boppam nee na daal di wéy nag ci yoonu tuub daal di tuub ndax tuub kat mooy tax sunu boroom teggi jaam bi njuumte yooyu nga xam ne def na ko mu tuub nag rawat na ci jamono yu wéet mooy mu wéet ak ngeganaayam daal di taxaw ci seetu xool boppam xool ni man ana lan mooy li dox sama digganteeg yàlla fu ma ci toll lan mooy li dox sama digganteeg nit ñi fu ma ci toll ndax wolof nee na loo xam-xam nit gën laa xam boppam su xoolee nag gis ne xolam boobu daa fees dell nag ak ay mbañeel yum jëme ci nit ñi xool gis ne xolam boobu daa fees dell ak i lëndam yum jëme ci nit ñi xool ni kat moom mi ngi def xeeti njuumte yu baree bari digganteem ak boroomam amaana nit ñi sunu borom nëbb na leen ko ba xamuñu ko ndax fi ne bari na ku ñu wër naan ko yawa te fekk moom bu tëddee guddi du nelaw ndax pexe ma mu def ba mbooloo mu wër ko loola mënu koo nettali bari na koo xam ne ña ngi koy jox aw tàgg melal ko melokaan boo xam ni moom bu wéetee dana xam ne melul noona kon nag yooyu yëpp di ay njuumte yoo xam ni day faral di nekk ci doomu aadama bu wéetee nag mu daal di tuub daal di dellu ca sunu boroom li war nit kooku nga xam ne nag faalal insaani tasfiyatuhu wa tanxiyatuhu li war nit ki nga xam ne nag dafa am ay een ak i mbañeel ak i njuumte yu baree bari nag mooy mu góorgóorlu nag daal di sellal bakkanam waaye daal di góorgóorlu daal di setal jëmmam wastibdaalu hasil mashaahir al kariha mu soppi nag yëg-yëg yu bon yi nga xam ni doon na ko am jëmale ko ci nit ñi mu soppee ko nag yëg-yëgu cofeel
kon mbokk ñaar yi nga xam ni danañ ko leeral mooy jullit bi war nay def léeg-léeg mu def taxaw seetlu ci jëmmi boppam bu gisee ni njuum da caa nekk nag mu daal di tuubal yàlla subhanahu wa taala ndax nit ku nekk day xam ci boppam loo xam ne kurut moom du ko xam mbokk yi lislaam dafay jàngal jullit bi léeg-léeg war nay def muhasabatu nafsi wa murajaatu tafasil hayati te mooy mu daal di taxaw ci seetu daal di xool boppam daal di ni waaw man mii ana li tax yàlla bind ma fu ma ci toll te mooy ma jaamu ko waaw man mii sama diggante nit ñi ana lan moo ci dox ndax maa ngi koy rafetal waaw man mii samay taxawaay ana lan moo ci jub wala ana lan lañ ci war a jubbanti jullit léeg-léeg dafay war di taxaw di seetlu boppam sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul xiyaama aya 13 balil insaanu ala nafsihi basira nee na nit daal day gis boppam nit xam na li ne ci boppam moo tax nit loo ko xam-xam mu xam ci boppam loo ci xamut waaye ku wéetit daal di xam sa bopp kon nit léeg-léeg day jar muy wéet ak boppam sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul hasr aya 17 yaa ayuha alladina amanu taqullaha wal tanzuru nafsum ma qaddamat li gad wattaqullah inna allaha xabirum bima taamaluun nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla te ngeen xool seen jëmmu li muy jiital ngir ëllëg nit ku nekk bari na jikko yuñ koy jox bu wéetee moom dana xam ma nga ca moom wala nekkut ca moom nit ku nekk na góor-góorlu mu ni ci bakkanam boobu daal di xool nag ndax la muy def ma ngi koy teg ci yoon wala tegu ko ca yoon loolu nag dul ko kenn yedde waaye moom moo koy góor-góorloo ci wéetam xalaat ko xool la muy def teg na ko ci yoon wala tegu ko ci yoon yàlla ni sunu borom na ngeen ragal yàlla te ngeen xam ne yàlla deñ na kumpa xam na lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf mbaa yéen a ngi koy wax kon nit day jaatu léeg-léeg mu dugg ci roq mën a kanam daal di xool ndax li ko war ci diggam ak boroomam fu mu ci toll waaye ndax li ko war ci digganteem ak nit ñi ndax mi ngi yéene nit ñi li leen yàlla bindee ndax moom mii kat nekkut di teg nit lu ko tee nelaw ndax moom mii kat nekkut di xajamal dundu nit saa bu xëyee yooyu yëpp mu di ci xalam su xoolee ba gis ni loola am na ci nag mu daal dem ci yoonu tuub yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffati naaru bi shahawaat yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yoon wi nga xam ne moo jëm aljana dafa fees dell ak i jafe-jafe kon day jaaru léeg-léeg nit ki muy toog di xayma jëmale ci boppam nee na yoon wi nga xam ne nag moo jëm sawara dafa fees dell ak i bànneex ak i mbékk loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla tekki di ko bokkaale dañuy jekku àdduna jekku goo xam ni jullit bi sax bu xelam gàttee day jàpp ni ñii dañ koo gën a nekk jàmbaar wala ñu gën koo tegu ci yoon fekk yoonu wi nga xam ne nag moo jëmale nit ci alkande yoon woowu moo gën a yomb kon dafay jaadu léeg-léeg jullit bi nga xam ni sunu borom dogal na jox na kom xel léeg-léeg muy wéet ak boppam xayma boppam xool lan moo ne ci biir ak dundam loolu mbokk dafa bokk ci li nga xam ne danay teg gi balaa bi nga xam ni sunu borom dana koy teg jaam yàlla nga wax ci sootu xaaf ay 16 ak 17 id yatalaqal mutalaqiyaani an il yamini wa an istimaal qaid maa yalfazu min xawlin illa ladayhi raqibun atid nee na ñaari malaaka yi nga xam ni ñooy bind jëfi doomu aadama yi dañuy daje ci wetuk ndeyjoor daje ci wetuk càmmooñ daal di sax foofa kon nit ku nekk am nga malaayka yoo xam ne ñi ngi la féete ndeyjoor am yi la féete càmmooñ nee doomu aadama bi lépp loo xam ne wax na ko ñaari malaayka yooyu ñu ngi koy fuglu di ko bàyyi xel ñi ngi tudd raqib ñi ngi tudd xatiit kon nit day jaadu léeg-léeg mu wéet ak boppam xool ndax ni nga xam ne mi ngi koy jëfee te ñu ngi koy bind jëf yooyu naka la mel ndax bëgg na ñu tàllal ko ci penc mi ñëpp daal di cay teg bët wala déet su ko bëggul rek mu daal di koy teg ca suuf daal di fas yéene tuubal yàlla suñ borom mi nga surtu yaasin ay 63 al yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun nee na bis penci sunu borom day kaske seen ay gémmeñ yi ngeen daan waxee gémmeñ du wax nee na waaye danañu waxloo seen ay loxo kon loxo bu ne
dana nettali lam musa jëf ci àdduna ca kanam sunu borom nee na danaa seedeloo nag seen ay tànk bu ci nekk fu musa dugg dana ko seede kon nit war na fu muy yor ab tànkam mu daal di koy xam loola nag dulu kenn di lijjanti ci kenn waaye kenn ku ci nekk yaay xaymaal sa bopp fan ngay dem ak lan ngay wax ak lan ngay def yàlla nee na mboolem lu ngeen doon fàggu ci seeni cër bu ci nekk dana taxaw ci kanam sunu borom daal di koy seede kon bokk dafa bokk ci li nga xam ne day sabab sunu borom teggi nattu ci jaam mooy almuhasabatu nafsi wa murajahatu tafasil hayati te mooy jullit bi muy xayma boppam di wéet di xool ba xam la muy def ci diggam ak boromam fu mu ci toll la muy def ci diggam ak nit ñi fu mu ci toll mbokki shariatu islam dafay jàngale jullit bi gannaaw ba nga xam ne nag xayma na boppam nafar nag dundam ci teqale fa in wajadaha maliatan bi dunubi wal maasi mada ala tariqati tawba mu fekk ni dundam googu bari na ay njuumte na daal di wéy ci lu gaaw ci yoonu tuub nag sunu borom mi wax suratu tahrim aaya 8 ya ayuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla tuub leen jëm ci yàlla tuub gu sell nag mooy tuub gi nga xam ne jaam bi xàmmee na sarti tuub mu tënku ja ndax jaam bi li nga xam ne mooy li dox digganteem ak sunu boroom bu koy tuub faaw mu respecté ñetti sart mooy an nadaamatu wa niyatu wa tarkul asiyaan faaw mu rëccu la mu defoon faaw mu yéene ni dootu ca dellu waaye faaw mu bàyyi mooy googee kon loolu mooy sarti tuub yi dox diggante nit keeg jaam bi bu dee li dox diggante nit keeg nit ki nag benn sart rek la mooy raddul mazalim mooy mu delloo tooñaange ka ak ci façon bu mu ko tooñe woon sunu borom mi ngi wax ci surtu Huud di nettali Huud alayhi salaam la mu doon wax aw nitam ci tuub wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yéen samaw nit na ngeen sàkku njéggal ci seen boroom te ngeen tuub jëm ci moom yonent yàlla Saalih alayhi salaam mi ngi doon wax ak aw nitam sunu borom nettali ko ci surtu Huud aaya 61 fastaghfiruhu summa tuubu ilayhi mu naan na ngeen sàkku ak njéggal te ngeen tuub te dellu ci yàlla subhanahu wa taala kon tuub dafa bokk ci li nga xam nag mooy tax sunu borom teggi nattu yonent yàlla Suhayb alayhi salaam mi ngi doon wax ci surtu Huud aaya 90 naan wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yéen sama xeet na ngeen sàkku njéggal ci seen boroom te ngeen tuub jëm ci moom yàlla nga wax ci alquran surtu Nisa aaya 18 walaysati tawbatu lilladina yacmaluuna sayi'aat xatta ida xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu l aan wala alladina yamutuuna wahum kuffar nee na tuub nag du nekk ci jëf yu bon rek ba dee dikkal la nekk ci lu bon ba dee ca loola ba dee dikkal la ngay wax naan man de tuub naa léegi yàlla nee na képp koo xam ne faatu na ci loolu day dugg ci ak weddi kon tuub jaam bi gannaaw ba mu yëgee ni rek def na ay njuumte rek bu mu ko yeexe na daal di gaaw daal di tuub balaa dee ñëw ndax Firawna kat jàngalekat yi siira yi dañuy wax ni bi nga xam ni mi ngi lab ci baarul xalsuum mooy fi mu ñàkke ba kanam xelam doon na dem ci mu daal di tuub joxe baati seede yi waaye ba mu ko nammee def sunu borom daa wëlbatiwu làmmeñam mu wax ni laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil daal di dee ca bokkaalem googu nga xam ne ca la nekkoon kon tuub ab jaam da koy gaawe yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis boo xam ne Abdullah ibnu Omar moo ko nettali ni inna allaha azza wa jalla yaqbalu tawbata al abd maa lam yuxarxir nee na sunu borom danay nangu tuub bi ci tuubub jaam bi li feeg jaam bi ak ruwam teqaliwut ak jëmmam kon nit li feeg mi ngi dund rek bu tuubee tuub bu sell daal di sàmmonte ak sarti tuub bi yàlla jéggal ko abi hurayra radiallahu anhu mi ngi nettali ni samitu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaquul dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy wax ni wallahi inni la astaghfirullahu wa atubu ilayhi fi l yawmi akthara min 70 marra yonente bi nee na maa ngi giñ ci yàlla ni bis bu set maa ngi sàkku njéggal di tuub jëm ci yàlla ci lu gën a bari juróom-ñaar fukki yoon jublu ci nag bari gi waaye lim bi la ci jublu day waaye ne moom mi ngi doon tuubal yàlla subhanahu wa taala ci lim yu bari moom nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam sunu borom nag wax na ci surtu Nuux aaya 9 ba 13 net li yonent yàlla Nuux
lam doon wax ak aw xeetam ci xemmem loo leen tuub ak xéewal ya nga xam ne moo ca nekk fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara naan leen na ngeen sàkku ak njéggal ci seen boroom ndax yàlla mooy kiy jéggale na ngeen tuub yursil sama aleykum midraara yàlla bu la jéggalee daf lay ubbil asamaan tawal la kon tuub njariñ bi muy njëkk a joxe mooy yàlla dafay ubbil jaam bi xéewal wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin mu ne bu ngeen tuubee yàlla dana leen tëbbu alal jox leen doom kon tuub day tax sunu borom di joxe alal waaye di joxe ay njaboot mu ne wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara bu ngeen tuubee sunu borom dana leen defal aljana yàlla dana leen màndal ca dexe aljana ya nga xam ne ca lay teral ña ko gëm ña doon tuub di dellu ci moom kon mbokk yi tuub lu am solo la kon li nga xam ne day bokk ci liy sabab sunu borom teggi balaa bu ko tegee jaam bi mooy mu réglé boppam ba gis ay njuumteem mu daal di tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 19e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha tey nag ñu doon waxtaane nazaru saria ala asbaabi rafil balaa 2e partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ni moom la sharia am ci yi sabab yëkkatiku balaa te mooy dindi nattu tey nag ñu doon waxtaane mbokk yi ñaar yoo xam ni sharia da ci xirtal jaam bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu ngir mu teggil ko bi ci njëkk mooy al muhasabatu nafsi wa murajahatu tafasil hayati sharia dafay soññi jaam bi gannaaw ba nga xam ne moom xam na boppam xam ci boppam loo xam ne kurut moom xamu ko moom nag na dugg ci ruq mën a kanam mu xool digganteem ak sunu boroom li tax yàlla bind ko fu mu ci toll ndax ma ngay jaamu yàlla ci matale ndax ma ngay sellal jaamu ko di ko def ngir jëm yàlla képp manquement yu ci am rek mu daal di koy xirtal mu dem tuubi sare dafay soññ jaam bi ci mu wéet ci ngekenaayam daal di xool digganteem ak nit ñi jaami yàlla yi ndax am na xol bu set jëmale ci ñoom ndax li yàlla may nit ñi moo xam alal la moo xam aw melo la ndax loolu lépp neex na ko nangu na dogalub yàlla ndax fi ne bari na ci nit ñoo xam ne dañuy wax ni bala may xëy am lu ma neex rek ma xëy gis nit ci tolof-tolof xam nga yooyu xeeti jikko yu suufere yoo xam ni mën na yóbbu nit nag ci sunu borom wàcc ci moom ay nattu loolu nag nit ku nekk moo koy xam ci jëmmam ku ko xam mu daal di wéy ci yoonu tuub nit ki kon loo ko xam-xam mu xam ci boppam loo ko xamut nit ku wéet daal di xam sa bopp nit fi ne bari na daraja ak garaat guñ koy takkal goo xam ni bu wéetee bu tëddee du nelaw ndax nam def ba xitlal ñooña ba ñu wax ca moom mbaa ñu nekk ak moom mbaa ñuy ne ci mbiram di commentaire wala lam leen wan da koy wóor ni loola lépp dara du ci dëgg gëmu ca daraat ndax nit bis bi set mi ngi sonn ci mbir di ci wax suba ngoon guddeeg bëccëg te bu wéetee dana xam ne moom gëmu ca dara nit mi ngi sonn ci mbir di ca def di ci yëngutu suba ngoon guddeeg bëccëg waaye bu wéetee day daal di xam ne gëmu ca dara kon wéet googu nag sariya da ci soññee nit ku nekk mu xool man diggante daaw ak ren ci lu ma nekk weer wi ñu génn ak weer wi ma nekk ci lu ma nekk ba ci tay jii sax bi ma xëyee ci subaak léegi lan laa yendoo ci sama diggante nit ñi lan laa yendoo ci sama diggante sunu boroom kon loolu mooy xayma gi nga xam ni jaam bi da ko war a xayma boppam ci dundam Sëriñ Tuubaa doon na ci soññi mag ñi bis ni leen mbaa yéen a ngi góorgóorlu seen diggante seen boroom ak seen diggante seen moroomi jaam yi balay dee di leen bett ñu ne ko fas nañ ko yéene mu ne ana nu ngeen ko fas yéene defee ñu ni dañuy def bu ñu xëyee rek ñu jàpp ne duñu yendu bu ñu tëddee ñu jàpp ne duñu yeewu ba tax ñuy rafetal mu ni kon dee dina leen bett da ngeen di góorgóorlu jàpp ni noy gu génn rek geneen du ca topp kon ab jullit ak dundam dafa gàtt moo tax war nay xayma boppam bu xoolee gis ni nag ay njuumte mi ngi ci biir dundam na daal di tuub ndax kat sunu boroom nee na bu yomal xiyaamee danaa tëj seeni gémmeñ di wax loo mboolem seen ay cër yàlla subhanahu wa taala nee na jaam buy dox rek ñaari malaayka la booleel yoo xam ne loo def ña ngi koy bind kon loolu day puus nit ki ci mu xam ne lu muy def rek sunu borom mi ngi koy gis mi ngi koy yëg tuub nag lu am njariñ la yàlla nee na Nuux doon na wax aw nitam naan leen sàkku leen ak njéggal seen boroom ndax kon yàlla dina leen jéggal may leen juróom dana leen may ndox bu fekkee soxla ngeen ab taw dana leen may ay doom su fekkee soxla ngeen ay njaboot dana leen may alal su fekkee soxla ngeen alal
waaye yàlla dana leen may aljanna bu ngeen dee ba dajak moom waaye yàlla dana leen defal dex ya nga xam ne ca lay terale jaam ña ko gëm doon ko jaamu teg ko ci ragal bu ngeen faatoo kon tuub dafa bari lool ay njariñ yonent yàlla Huud doon na woo aw nitam naan leen sàkku leen ak njéggal ci yàlla te tuub jëm ci moom Saalih doon na woote moom it ak tuub di ko woo di ci woo aw xeetam yonent bi neen sallallahu alayhi wasallam kullu ibni aadama xataa'un wa xayral xataa'iina tawaabuun nee na doomu aadama yépp dañuy faral di juum waaye ñi gën ci ñiy juum mooy ñiy tuub yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam man de bis bu set danaa tuubal yàlla lu mat juróom-ñaar fukki yoon yàlla nee na inna allah yuhibbu tawaabiin ci suuratul baqara aaya 222 yàlla moom dafa bëgg lool dafa sopp lool ñi nga xam ne dañuy tuub jëm ci yàlla kon ñaar yi nga xam ni nit ki war na ci gën a góorgóorlu yajibu ala al muslimi al mubtala muhasabatu nafsi wa murajahatu tafasil ayaati fa in wajadaha maliatan bi dunubi wal maasi mada ala tariqati tawba sharia dafay soññ nit ki mu xayma boppam teqale ak dundam ci nafar bu ca gisee ay njuum te mu daal di wéy ci yoonu tuub kon mbokk yi loolu mooy émission bi nga xam ni mooy 19e numéro bi tey nag ñu ci doon waxtaane ñaari tomb yi nga xam ne bokk na ci sabab sunu borom teggi balaa te mooy natt bi nga xam ne da koy teg aw xeet in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh